passé mom rusiyu mbolem jamni mom xamnañu bamba ahmado bamba jifal borom aras ba ñepp gis ko muy lu fess cheikh bamba bolé ruuy nos jibal ko bamba ahmado mo yor na suñu minde fi tay alaawu bur bi moko fay nangonu war ta ni way danañ ci jaar mu melne ke keur go xamne ne nak lu meunun ñak la ci jam te ay fan ak ay wer ak ay bis mo la cey taxa ag heure bu ben bis sawé ba timis jot ben bis genn na ca heure bu wer dewe ben wer genn na ca heure bu at jeexé fukki wer ak ñaar genn na ca mu doon kon lu nu mata baye xel ci sa suné rawati na sun dajalé mbolo yu melni ci gatal nak kini tuddu dina tuddu ko am xel ku ne sa buñ ko tuddé tuddu la xasnan la muy Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul ndax li waral lool bokku na ci li am tay mbolo mi ñukoy dox xamna ne du lu nu woté wowuñu kenn lanu soxla won ci jewri ni and ak ñun di liggey ak ñi nga xamne ne ñoo yor liggeyu ñaar rakkay ngir waajal bisub señ bamba bobu nonu ci kanam waye ni mbolo mi wuyse amut fo xamne da nga fa yonne ay car ngir ñu ñew gratuit amut loy def seeni poste lu melni ay fay ken rek lako yalla jaglel muy Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul ndax sun borom moko jox ruuy dafa am lo xamne nak day nuru ne ñun ñoy wax lu reuy dedet kini waxal mom mo wax lu reuy wa du ñun ñoy wax lu reuy netali lañ ci am kini waxal mom moy wax lu reuy moy wax kat bu reuy Seigne Touba nak dana ci tejj lu way indi ci aduna lu way indi ci aduna ba defene mo wara tax sa digeentek Seigne Touba mënu juk fekki ko kula ca mëna wacce ko ci Seigne Touba ñu ñaanalante ndax jotaay bi xatna tayit li message la won rek bo xamne ne liñ ci deñmal xayna dinañ ko wax ci fin bi munu ñoo tuddu Serigne Touba wala nga tuddu njabotuk Serigne Touba te do jital l'islam l'islam nak ay ponku la iman ihsan l'islam do ko mat mu melna tay bu doon am mbar nga koy misal ñetti poto yoyu suñu deñe ci mbar mi reus waye ci ñetti ponku yi timi daf ci am ay ponku yo xamne ne tay ci tay entrepreneur bu teewon di la natal tabax ni nga ko wara tabaxé amna photo bo xamne dina la ci solo lo xam ci ciment ak fer do ko sol ci ya ca dess yoonu mourid wi mat nek tay di suko kadiram di joxe adde di ñak di jorñu man buma ci gisulon deug ma won ko ginnaw barki borom Touba ndax dafa am ño xamne non la leen yalla bindé wa dafa am ay nit ño xamne ay nit yi principe la non la leen yalla bindé man non la ma yalla bindé bima nekké tout tank sax dekk bima yaro muy wadan souk ay tout tank buñ massa nona def ben ndiombe lo xam dañ koy neub magi dekk bi yep dañ nan bo len beugé xam li xalé yi ko def wala det da ngay ni xol kini wax Siri Mbacke ci bir xalé yi ngeen laaj ko action bi num démé ak lo len def ak nangam ak nangam wax lu du deug la jombalé ci sama dara wa dama len ni wax liñ def dara mu mel naka ponku ngëm bobu nak mo waral wote gi ndax jamono da tollu fo xamne ni bima ñëwé di jang ci al fi xam xam di fa dundal ñaari rakkay di fa wote bani magge bama tuxo sama keur hydrobas dama ne ngor buñ koy wax Seigne Touba tax kon ku ni tuddi di tuddu Seigne Touba war nga sam sa ngor suba ngor gu deg becc mané kon li ma sosé keuram duma ko tuxal mukk diko yob hydrobas donte hydrobas mbolo nga fa bo xam suba ngor gu deg becc sama jëm ji rek lañ bëgg di gis sa suné ma bayyi fa bis ñaar rakkay ba fim tollu ni loy bëgg def nak ñaar fukki at lolu doona tut manam lu bes ba taxna li tax mané len ponku ngëm bu génné ci l'islam dara di setu ci da na wax ni sunu mam adama bi mu togné sunu borom bi mu djoumé ta yalla xamalon nako niko ngën gi mindeef muhammad rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wasallam moy tax ma bind luma amal ak luma dogal timit mom moy tax wax na ni sayyidna adama bi mu djoumé sunu borom manam diko diglu ngir mu koy djéggul mom sayyidna manam adama doko nga xam ko bind motax sun borom dafa poser question sun mam adama niko ana tour wo foko xamé
mon ko dama gis ci sa ginnaw binu bindé la ilaha illallah ben tour rek lañ ca tek muhammadur rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wasallam néna mon ko dama xamné né ki nga toftal ci sa tour wi kok rek mo meuna nek ngeen gi bindé yonenté bi kenn ko bañu serigne touba moy man gi bindé wa lolé nak ciobare yalla la lolé ahmad bamba khadim rasul ndax mom serigne touba bimu ñëwé daru dunya dafa jël wirdu qadiriya liggéey ci ba am ci ngeerum jël wirdu tidianiya liggéey ci ba am ci ngeerum jël yeneen wirdu yo xam amul fi ci réew mi sax man nañ ci wax sasaliyu wax nako ci masalikul jinan ay wirdu yo xam ne amul fi laq seen ngeerum ñom goor yalla yoy nekk fofu waye fi jamono tollu legi xex bi da bari wérante bi bari amna ñuy wax ta lañuy wax maîtriser wuñ ko xamuko ndax serigne touba fo meuna bok te bokul ci mom ngay wax ci mom jëmele ko ci mom lu ayib da nga wara xol yow ka nga yaakar ak ka nga top limu wax ci serigne touba tay ko xamne ne neena mom ak tidiane waye nangulut serigne touba muñe ko yow cheikh abdou manam cheikh ahmed tidiane serif min raditu jëmele ko ci cheikh ahmed bamba khalim rasoul cheikh ahmed tidiane serif gor walu pire wa waliu kamal tay bo bokke ci banen tarexe abdou khadir jilani nga wax lu ñagas yow en tant que nit di xalat yorum xel di xalat xalatal li cheikh abdou khadir koku ñun xamuñu li ñu doon ñun dañu wara xamaat bu baaxa baax li ñu doon ak li ñu yor lu ñu doon serigne touba kenn duko xéxal ci ay cour fañ ak wax ju ñaaw ak lamiñ ak dedet mom moy xéxal bopam serigne touba moy xéxal bopam sama gaay dama neul leen ku mëna tok fi na ma gas raay bu dem digënté ndiaré mak touba te deureumu état demu ci deureumu président demu ci ku mëna taxaw ne ma taxaw jumaa touba deureumu état demu ci deureumu président demu ci ku meuna taxaw ne ma tabax jumaa guy masalukul jinan deureumu état demu ci deureumu talibi demu ci serigne touba moy xexal bopam nanu yow xam ñi bëgg yaqal serigne touba fan lañ bëgg jaar ak ñun dafa metti nak am mouride nga sagab serignam tay bo leen wétone am na no xam bu ko mënonu jëfëndiko ak yow da koy jëfëndiko ak yow waye du lool bu leen fatte ni fim toll ni dafa am ay lobby yu nekk ci du l'islam du diiné l'islam dama ne su fekkonté né yonenté bi nim doon convoquer ay nit moy day fekk ay julit ño xam même bu nu réré ay julit lañ bëgg doon tok ci jumaa di julli nga def ben bombe def bëss ñëpp dé nga né damay jihad loloy jihad fekk jooni julit yu julli nga ray leen nan da ngay jihad lolou gën l'islam la il fallait que ñu bayyi waat xel yu bari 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 ñi nga xam ñu doon xex l'islam ak di xex serigne touba tay lañ gëna taxaw ci réew mi waye ñu nit lan wara défendre serigne touba lén rek la wara doon ci aduna am njang ak xel mu sel xalé yi ñu tollu ci jang leen ndax day wess ta rafetal xel mi timit ta selal ko lol bu leen nono kenn ndax dañu gëm serigne touba te serigne touba da am fu ñu teunk wala ta'anu man sa mbokk la te ñun man na am ñi ni yewondol fi ñepp ci rew suñu mbokk la non amu ci damay faral di wax nak serigne touba kuko bañ amul ci kaw suuf kuko xamul mo am mais ku xam serigne touba bëgg ko xamne lan la wax simamul wara ko xamne lan la wax ya malikal mulk ya man jalla al hawadin irham jami al wara ya hadiyan radaha fo meuna bok sa bop jëm kaw say tank jëm suuf yaang ci ñaanuk serigne touba gog te serigne touba neena wacc xal gumu wax suñu borom danako maynalako ba pare mu do ko bint khatimatu munajati wax nañ ni bikoy serigne bi teunk ci li ni wax sukurat ci la toll waye yeural khasido gogo nga tim nit koy sukurat nga xamne ne wax ji ñuy wax serigne saliw bimu fi joge kuran ab mourid bo xamne ne sa ngeum da way yaang doon jaxle lan moy yobotu yoonu serigne touba yi nam da doxé 100% waye xolé ñaari jambar yi cheikh mohamoudou lamine bara fallu ak cheikh sidou mokhtar mbacke mi nga xamne gayna la ñaari yoon fini yobbu yoonu mourid ci niveau international ak monde bi xam ngeen lan moy representant ambassadeur ci mourew sénégalais yu fa dug jafé jafé yani am yan metté ak yu nakari ak yépp yow ya wara jël sa tank di taxaw ci loola ak nangam ak na mais xam ngeen ni aduna bi fi ni amna fo xam amul ambassadeur Sénégal te keur Serigne Touba ma nga na fa lejj ñu fay lijeenté lepp di fa nosé lepp te lool fi la xewé won 1895 5 septembre ña doon def loolu señ bi seeni se tay ño taxawal loolu señ bi di fa liggéeyal ci fofu dama leen wax nak nalé ci dara so loolu leen gisoon ci melokan wo xam sax xeyna melokan wu nuro ak jaxaso ci manam aduna lay nuro manu len ci te dundu la ngeen wara dundu yeen ta xamna lolé señ be koy reglel bopam mbiram non la mel ndax talibé so démé ba tay bu señ bi waxé nga bëgg ci xalaat wala su señ bi waxé nga bëgg laaj noko gissé wala no xalaaté discours señ bi légui xew musta am ci yoonu mourid khalifa général mourid wax ndigal ba paré télévision yépp tok invité ay talibé di len laaj no déggé discours señ bi ak noko xalaaté nga am fi du tolné di ci commentaire man tay
seigne bara borom guuy mbind moy sama mam borom rek dey ñinu bokal seigne touba sax xam nañ borom guuy mbind ñinu bokal seigne touba sax xam nañ ndax da siri makhtar rek mo meuna yor yoonu mouride bim fi joge seigne muntaha mi rek mo meuna yor yoonu mouride seigne touba non lay nasse ay mbiram kenn ku ci ne mo lay préparer def ci yow li war ci yow lepp dog la den seigne muntaha bu ñeek bu duggé ci sal seigne siri makhtar nek fa ay dalam du fa dugg mbaxnam du fa dugg day ram suku dem lu ci mom waye tay fum suku ñokoy summil mbax lolu moy yoonu seigne touba ta dako liggé nit nak du nek ci mbir ta xamo mbir ma nga nek lu mu doon wala buñ la ci lajjon do ci wax dara ñun duñ doxé non mu mel nak tay ci tay tawassul ci l'islam la tambalé ba waxtu yi may wax ak yeen jotaay be fi xajut waye kon nañ leen koy indil ci xissab sayyidna umar indi len ko manam ci manam imam safi neena mom tay maral bi newet lan ne maral bu ma sa nona maral bu met ba gaay jaxle neen day julli ñaar raka dem ci bamelo abou te nga mom li nga mom sama mam seigne jeri wa dal limay wax journaliste yi ñu koy jël ta fepp lay dem ci aduna seigne muntaha sax man na ci tek beutam sama mam seigne jeri wa dal juromi at la magi seigne touba ci saye diko tudde ay dom te demagut jebulu ci seigne touba ngir lan yalla mo yabal malaka ne ko neel jeri wadal kimako bolel mu wara don manam ki nga xamne ne mom aduna bi moy ahmadou bamba khadim rasoul mi ngi ñew jamana da wote gul nak dana wote mu ne ko kon bis naka tay jaayantena tambali dom ju judd mu tudde ko cheikh ahmad bamba khadim rasoul budé jigen mu tudde ko nday serigne touba soxna jaara wax nañ ne ci yoonu mourid mom julé nañ ko ñaar yoon seigne jeri wadal ndax bi mi jebulu ci seigne touba dafa dajale ay talibim ne len man rek ngeen yaakar man rek ngeen nga gem dan na jogle ñu and tak la xassay fekk ko ndiaré ma jox ko sama bop dan na len nak suma démé ba jox ko sama bop juroom ñenti wër moma déssé ci kaw suu